asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar di leen nuyoo fii ci kër sëñ Modou Fall Mbenda xam ngeen ne ci Daaru Xudóos ci liggéey bu tedd bu am solo bi nga xamante ne bii moom lañ leen di toppal ci mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp te mooy ndog yi nga xam ne ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina te muy cosaan loo xamante ne bii yàgg nañ koo nettali mi ngi bàyyi ko ca Njaareem cosaan li mi ngi tàmbalee woon ca Njaareem waaye tamit gannaaw bi nga xamante ni bii maam Cheikh Ibrahima Fall wéyee na ndigal loolu xam ngeen ne doomam ju baax jii di sëñ Modou Fall Mbenda di doomu soxna Fall Mbenda nga xam ne Cheikh Ibrahima waxoon na benn la waaye benn bi dana barkeel nekkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina Cheikh Ibrahima yoroon ko defal ko lépp sëñ Modou Fall Mbenda Cheikh Ibrahima ko jàngal Cheikh Ibrahima ko yar lépp lu mu xam maam Cheikh Ibrahima Fall ko def ci moom ndax moo nekkoon ak moom mujjoon tamit nekkoon bëkk néegam jege woon ko lool daan doon safóoram itam daan koy ral daamar gi fépp fu mu daan dem daan ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina yàlla dogal na itam bi nga xamante ne bii xam nga ne bi ndigal loolu suñu borom dogal na way juróom jóge fi maam Cheikh Ibrahima Fall mu ànd ak ay magam tàmbale ko sëñ Modou Moustapha Fall waaye tamit di jëfa ndigal loolu muy ndog yi nga xamante ne bii daana ko togg waaye tamit xam ngeen ne moom 1955 la fi jógee bi mu fi jógee nag Serigne Cheikh Fall Modou Mbenda ñuy taaw bu mat sëkk taaw moom itam yoroon liggéey boobu liggéey ko ba yàlla dogal mu jóge fi ay rakkam mboolem ñu ngi fi mas a wut sëñ Modou Mbenda yëpp ba ci tey ji loxol sëñ Amdi Fall mi nga xam ne moo fi sëñ Modou Fall Mbenda ñu ngi ñaan suñu borom doolu ko fa yàggal bu baax a baax te doolu ko wér waaye xam ngeen ne itam ñoom buñ ko toggee pare dañ koy indi fii ci Daaru Xudóos ndax xam nga ne Serigne Modou Fall Mbenda ak mboolem njaboot gi naka jekk nag xam nga ne liggéey bu rëy bi ñu ngi ko seq Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma di ñaan suñu borom yokk ay leeram tey jii njaboot gi nga xamante ni ñoo ko fi nekkal tey ñoom lañuy yut liggéeyu ndog yi nga xamante ni bii tey suñu borom dogal na mu ngi ci seeni loxo di ñaanal bu baax a baax sëñ Amdi Fall suñu borom doole ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér te dolli ko kattan bu baax waaye yàggal fi mboolem njabootu sëñ Modou Fall Mbenda gi yëpp xam ngeen ne liggéey bu rëy bii sëñ Amdi da koo jël nag jiital ci jëwrinam di Serigne Fallou Fall moom Serigne Cheikh Mbacke Fall maam sëñ Fallou moom sëñ Mbacke Modou Mbenda moom moo jëwriñ ji waaye ànd ko nag mboolem njaboot gi yëpp ndax xam ngeen ne Serigne Dame Tallak ku ci mel ne sëñ Mourtala Fall mu sëñ Cheikh Modou Mbenda ñoom ñëpp ñu ngi ci biir liggéey bi dégg ngeen sëñ Dame itam xam ngeen ne moom it saa suñu egsee fii Serigne bee ñu booleeg moom ngir mu yëkkati ay kaddu muy ay kaddu yu soññee waaye muy ay kaddu yu waxtaanee ñu itam taarix mooy naka la ndog yi di doxee fii ci kër sëñ Modou Fall Mbenda Serigne Dame Soda moom mooy ki yor kaddu kër sëñ Modou Fall Mbenda xam naa moom la ñuy daal di àndal ci waxtaan bi mu leeralal ñu kan moo yor maanaam mu leeralal ñu rek lan la Baye Fall yi di doxee ci weeru koor yi fii ñu njaboot sëñ Modou Fall Mbenda Serigne Dame Soda mi nga xam ne moom la Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda jox kàddam. su ko defee dañuy daal di rek daal di ànd ak sëñ Dame ci waxtaan wi mu leeralal ñu rek lan mooy cosaanu ndog yi fii ci kër sëñ Modou Fall Mbenda. liggéey bi nag di liggéeyu koor gi di ndogu yi moom cosaan li moom ni nga ko waxee léegi rek njalbeen gi sa maam Cheikh Ibrahima Fall rek diggam ak sëñ Touba kenn ku ne xam na ni Cheikh Ibrahima Fall sëñ Touba ko santoon mu toggi ndogu niñ ko nettalee ba tey ñu di ko dégg waxoon na ni am na gan gu màgg gu muy séentu te fonk ko lool bëgg ko teralal ko te Cheikh Ibrahima ko si doyoon Cheikh Ibrahima Fall dégg ni sëñ Touba ay ndogu la koy toggaloo mu tàmbale ko di ko togga njaareem di ko yóbbu di ko yot sëñ bi si anam yii nga xam ne tey jii moom anam yii ñu koy defee rek noonu lañ ko daa defee bu njëkk muy bu nu xëyee yendu fa saytu ko taalibe yëpp teew si kanamu sëriñ bi nu defar ndogo yi mu mel na mu war a mel ñu yenn ko di tudd yàlla dem ba sa kër sëriñ ba wàcce fa dab ya dëpp dellu si di fagguwaat lu war a dellu ëllëg xam naa wuute gi rek mooy nun bu nu yóbbee ay dab dañ koy delloo si waaye moom wax nañ ni bu masaa yóbbu dab yi daaw ko delloo si bu xëyee day wutiwaat ay yeneen dab yoo xam ne moom la ñuy def ndogo ya ba mu ko taxawoot ba naka noonu 1927 bi sëñ bi làqoo sëriñ Modou Moustapha Mbacké wutu ko Cheikh Fall wéyal liggéey boobu si sëriñ Modou Moustapha Mbacké ñetti at yi nga xam ne toog na ko fi ginnaaw ku tedd ki 1930 mu wàcc ab liggéey moom it làq sunuy bët sëñ Modou Moustapha Fall ab taawam moom it wutu ko daal di jël liggéey bi ànd koog nag njabootu Cheikh Fall gépp di ay rakkam mu doon loo xam ne jamono booba ndogo yi benn rek la woon daa bàyyi ko si kër sëñ Modou Moustapha Fall di jëm kër sëñ Modou Moustapha Mbacké
ba mu ko taxawoo nag ba 1900 ni ñu ko xamee rek 1950 mu jóge fi sëriñ Mor Talla Fall jël liggéey ba bi ko sëñ Mor Talla Fall jëleet ba 54 mu jóge fi sëñ Ablaye Fall ndax taxawu ko diggante boobu yëpp it nag fekk njaboot gi nag tàmbali di yaatu nga xam ne yaatal gi àgg si ni ñu ko daa defee benn barab mu àgg si nag mu gën a yaatu nag buntu kër Cheikh Ibra Fall yi gën a tasaaroo ñu di ko yaatal ndax ku fi jóge rek sab taaw wuutu la ci xilaafa ga waaye du tee ki nga xam ne moo jëmmal kër gi moom foofa mooy cosaan la mooy ki toogal Cheikh Ibrahima Fall yàlla def Serigne Modou Fall Mbenda bi ko Cheikh Ibra Fall yebalee njakkar mëjee mu ne fa moom it daana ko saytu bi nga xamante ni bii mi ngi si loxoy sëñ Cheikh Gaynde Fatma booba wax nañ ni ay cere la daa togg yoo xam ne diwu ñor lañ ko daa bombe defar ay ndawal su ko defee ñu daa ko yenu jële ko njakkar mëjee di ko indil sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké fii si Touba ba mu ko defeet ba 1955 bi mu fi jógee fekk na booba ab taawam di Serigne Cheikh Fall moom sëñ Modou Mbenda moom it nekkoon àndoon ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor si ndigalu sëñ Modou Moussa Fall nga xam ne sëñ Cheikh Fall Baye Góor wuutu baayam fekk sëñ Cheikh Modou Mbenda ngi si gannaawam ñu daal di wéyal nag liggéey boobee àndandoo ko nag di ko yóbbu kër sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma fii si Njaareem nga xam ne togg nañ ko fa ba 1978 bi sëñ Cheikh Mbacké wàccee ab liggéey yàlla dogal Serigne Cheikh Fall Baye Góor wéyal ab liggéeyam si Serigne Mbacké Madina mi nga xam ne moo wuutu woon sëñ Cheikh Gaynde Fatma si xilaaf ak Cheikh Modou Moussa Serigne Cheikh Modou Mbenda moom wéyal ab liggéeyam si Serigne Mbacké Soxna Lo mi nga xam ne moo doon woon sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma kon ndogu yooyu foofa la xajaloo lépp nag si biir Daaru Xudóos sëñ Cheikh Fall Baye Góor di yóbbul kër sëñ Mbacké Madina Serigne Cheikh Modou Mbenda di yóbbu ay ndogam kër sëñ Mbacké Soxna Lo sëñ Cheikh Modou Mbenda sëñ bi indi ko Mbacké mu tàmbali fa 1979 lañ fa njëkk a togg ay ndogu yoo xam ne moo ko togg jiite ko moom sëñ Cheikh Modou Mbenda di taawub sëñ Modou Mbenda yàlla dogal mu nekk fa di ko togg njaareem ba Mbacké ba 1984 sëriñ Mbacké Soxna Lo jox ko kër gii tey muy kër gii ma dëkke tey ji mu jox ko kër gi ne ko na randu si Touba di ko fi taytoo ndax mu gën a jàppandi mu ñëw fii fi Touba togg ko fi ñaari at 1986 mu wàcc ab liggéey ci weeru septembre yàlla dogal Serigne Talla Fall wuutu ko bi ko sëñ Talla wuutoo nag Serigne Mbacké daal koy jox kër gii tey fii ñu nekk tey di fi togg ndogu yi Serigne Mbacké Soxna Lo jox ko sëñ Mor Talla Fall mu sëñ Modou Mbenda ñu daal di randal si fii ndogu yi di ko fi togg noonu la ko sëñ Talla taxawoo ba 1996 bi mu wàccee ab liggéey yàlla def Serigne Amdi Fall mii fi ne tey wuutu ko noo ko noonu sëñ Amdi daal di moom it nekk si bërëb bi wéyal fi liggéey boobu bi ñu ko fi taxawu ba fii ñu toll nga xam ne liggéey bi fii lañ koy taxawoo di ko saytu ba mu mel na mu war a mel ñu yanu ko yóbbu ko kër sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké xanaa li si jara dolli rek mooy sëñ Cheikh Fall Modou Mbenda de ba muy tàmbali ndogu yi booba ndab yi su ma juumul fukki ndab ak ñaar la woon te booba ay ceeb lañ daa togg yoo xam ne ceebu ndawal lañ daa togg waaye tey jii boo saytoo liggéey bi nga xam ne li ñuy wax naan sëñ Touba amul tànki gannaaw tànki kanam la am te it noonu rek la demee sëñ bi yokk na ko yokk goo xamante ni kii moom bu doon fukk la yóbbu na ko fanweer waaw mooy cosaan li ko Cheikh Ibra Fall daa def waaw moom sa ñam déet soppi na ñam wi ndax ceeb yi ñu daa toggit daanaka bi mu tàmbalee ab liggéeyam rek la ne nañu bàyyi ceeb bi tey togg ndawalu kese di ko yóbbu di ko jox ndax kuy Baye Fall buy liggéey di yot sëriñam sëñ Touba da ngay seet la nga jàpp ni moo gën te méngoog jamono nga di ko def loolu rek la si sëriñ bi jublu waaye bu nu xamoon weneen ñam bu gën a tedd ndawal gii ñuy saytoot danañ ko defar di ko yot waa sëñ Touba mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal kon loolu yi mooy taxawaay bi nga xam ne am na fii fi kër Serigne Modou Fall Mbenda Serigne Amdi Fall nag teg liggéey bi yëpp si loxol jëwriñam di doomam du Serigne Fallou Fall ni nga ko waxee moom Serigne Mbacké Fall mu mag si sët yi jiite liggéey bi nga xam ne njaboot gépp topp si gannaawam ndigal yi di rot si moom di jàll si njaboot gi ñu di ko jëfee ni nga xam ne noonu la ko Serigne bi bëggee loolu yi mooy li nga xam ne liggéey bi nga xam ne foofa lañ toll ren ñu nekk nag si njalbeen gi di sàkku foofu taalibe nekk rek nga xam ne sëriñ bi moom mi ngi Touba si ndigal li nga xam ne liggéey la buy bàyyi ko kër Cheikh Fall di jëm kër sëriñ Touba ni mu koy waxee te ñun loolu mooy sunu jaamu yàlla
ndax sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne sunu jaamu yàlla ak suñu topp yàlla lépp mi ngi si liggéeyal sëriñ bi loolu la Cheikh Ibra Fall tànnoon def ko muy diineem muy kennal sëñ Tuubaa ak di ko ñaqal te yàlla rek tax liggéey bi nag si loolu rek la dugg kon képp ku yaakaar Cheikh Ibra Fall waxtu wi fu mu la mën a fekk xam nañ ni sam xel mi ngi Tuubaa waaye nag da ngay fexe ba sa jëmm teew fi ak sa jëf ndax loolu rek moom mooy tax naa ne fu wax moom fu mu ne yàgg ab diir rek jëf a egseegul kon nu xam ne liggéey bi looloo koy doxal mooy jëmm yi teew jëf yi teew ñu boole ko yóbbu ko jox ko sëriñ bi te benn bis jëtte xeeb nag ndax sëriñ bi daa wax ni waxtu wu weesu si sunu dund rek jàll na te dootuñu ko dund mukk seddi na bis bu jàllit jàll na te dootuñu ko dund mukk seddi na kon nag bis bu ñëwati nañ ko sëf ba mu diis si lu baax ba buy dem mën nu koo yóbbaaleel kon bu nu ne nañ xaar suba bu ne nañ xaar kumte ga bu ne nañ xaar ñetti fan ya ndax at fukki weer ak yaar lañu toog di ko séentu weer wi ngir liggéey bi nga xam ne Sëñ Tuubaa sant na ko si Cheikh Ibrahima Fall kon nag bu yegsee lu mën a xew rek war naa fekk taalib yëpp jekk ngir mën a taxawu liggéey bi na ko sëriñ bi bëggee ku yokkut nag da ngaa wàññi te yoon wi amut tànk ginnaaw amut wàññi kanam rek la jëm kon nag nu fexe kenn ku ne loo xalaatoon loo daa def benn war ngaa góorgóorlu ba mën koo yokk ngir mandargaal li nga xamante ni moom la sëriñ bi defal ndax ku jëfal sëriñ bi ren ba déwén da nga gis si jëf jëf mu xam ni sëriñ bi defal na la loo xam ne nii li mu wax ni ku ma defal loo man ma defal la loo munut ku ma defal loo munut it ma defal la lu la jomb loolu rek mooy li nga xam ne mooy yoonu ak taalibe te kenn ku ne xam na ni Cheikh Ibra Fall wax nañ ni lantinoor la woon mësta denc dara lu mu mës a am jox na ko sëñ Tuubaa waaye Cheikh Ibra Fall lim fi bàyyi si ndono kenn ku mës a bàyyi lu toll noonu si àddina amut kon loolu li tubaab di wax paradoxe nga xam ne maanaam day doon loo xam ne doo ko mën sax a leeral ki nga xam ne lu mu am joxe na ko te lim fi bàyyi kenn bàyyiwu fi lu ñu toll loolu la sëñ Tuubaa doo wax ni ku ma defal loo munut ma defal la lu la jomb kon Cheikh Ibra Fall foofa la newoon moom foofa la woo taalibe yi te kenn ku ne tey jii ku bokk si yoonu murit la ngay góorgóorloo mooy jëf fexe di jëf ndax yoon wi du yooni wax yoonu jëf la kon nu góorgóorlu ba ràññiku si jëf ji te muy jëf joo xamante ne jëf ju rafet la sëriñ bi nangul na ko boo xam ni kat bu nu ko sëriñ bi nangulee sunu mbir dana jag àddina sunu mbir dana jag àllaaxira
ñëw indi woon ndog yi sama nijaay sëñ Modou Mbenda ba lañ dendal salaamaaleykum sëñ Modou. waaleykum salaam sëñ Mamour. ban yëg-yëg nga am tey ci liggéey bu tedd bi nga xam ne sëñ Amdi Fall xalif sëñ Modou Fall Mbenda tey mu ngi ci loxoom muy ndog yi nga xam ne cosaan la ci yoon bi moom kay xanaa mbégte mu rëy rek ak pas-pas bu dëgër nga xam ne lu mel nii murid dañ ko namoon muy loo xamante ni moo leen di bégal na Serigne Fall dafa wax ne weeru koor la ci la samay sañ-sañ di dolli koo ci lay yéege ne lu mu bëgg rek ci suñu borom ci la ma koy defale léegi nag waa kër sëñ Modou Mbenda nag ñoom noonu la ñuy doxee at mu jot fii lañ koy indi kër sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ku ko fi nekkal ñu indil ko sëñ Abdourahmane nag yàlla na fa yàlla yàggal te wéral ko ak sëñ Amdi Modou Mbenda mi nga xam te ni mooy kilifa ak kër sëñ Modou Mbenda muy taxawaay boo xam ne lu am solo la boo gisee taxawaayu murid yi turu yàlla wi ak xaal ji ni àndal nga xam ne comme ñoom liggéey sëñ Tuubaa rek moo la ñor te liggéey sëñ Tuubaa nag lu ci ëpp doole togg ay ndogu di ko yóbbu xawma ko moo tax nun Baay Faal comme suñuy maam ak suñuy waajur dañ daan toggee ndogu ca njëkkal ma jéey di ko yene du indi kon jëlee ko Daaru Xudoos gii di ko indi fii ci jumaa ji lu yomb lay doon ci noonu moo tax daal wax dëgg mbégte mu rëy lañ ci am daal tey sant bu baax rek incha allah sargal kon ni lañ ko fas yéene ba weeru jeex waaw chaque jour nag maanaam ñaar fukki fan yeeg juróom-ñeent wala fanweeri fan yi lañ am ndigal saa su ne ñu koy togg ci kilifteegu sëñ sa Amdi Fall Modou Mbenda di ko yenu di ko indil sëñ Abdourahmane moom sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ba keroog rek ñuy jotaat ngërëm rek buñ fi jógee nag su ko yàlla tuddee bu weeru feeñee wala ñu am ndigal ñu dem njaareem foofu la ñu koratee dafa togg fa ay añ yotaat ko sëñ Cheikh ki fi nekkal sëñ Cheikh foofee ca kër gu mag incha allah ok taxawal sama nijaay xam naa kon lii rek mooy kaddu yi ñu doon leen jëlal fii ci kër sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda di ñaan yàlla mu yàgg ci loxoom ànd ko mbooleem njaboot gi yëpp xam ngeen ne kaddu yu mujj yi sama nijaay sëñ Modou Mbenda Badiane gis ngeen kaddu yu am solo yi nga xam ne nettali leeral na ko fi te moom itam ci ay maam ba tey kenn génnu ko sëñ Modou Fall Mbenda maa ngi moom bokk sëñ Modou Fall Mbenda daal tubaarkàlla tey moom damaa ñëw ngir sotti sama kër maam di ñaan bu baax a baax suñu borom yàgg suñu ak mbooleem njaboot gi yëpp di leen jaajëfal bu baax a baax incha allah kon xam naa ngeen topp ñu rek ci yeneen i jotaay ak ci yeneen i kër ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina